أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñuy topp di ñu bàyyi xel ala kulli xaalin, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen dokkeel leen jaajëfal ci topp gi ñuy topp. dañu am na suñu Boroom subhaanahu wa taala boole ñu def yu àdduna ak àllaaxira ala kulli xaalin. seen jotaayu asraar ki doon ko defal seen mbokk sëriñ Mamadou Sylla mi def ci saar te nañu indi leen ñu ñëw ci ñaari saar yi, indi leen ci bu ci ne benn saar bu ne sekkere bu am solo insha allahu taala. muy bu njëkk bi di sort nañ ñu jox ci sekkere boo xam ne ku bëgg mbooloo joxe ci yoonu jàppandi. sootu takwir itam indi ci sekkere boo xam ne ku bëgg liggéey insha allahu taala. muy nag sirru yoo xam ne dañ koo jagleel ñi nga xam ne di jëfandikoo alxuraan moo leen gënal luñ mën di am insha allahu taala. ndax it yoon yuñ ci bëgg a joxe yàlla yoo xam ne alxuraan lépp alxuraan yi kese la tamit loo xam ne koo jëfandikoo ko ne suñu borom mën na la ca defal tawfeex insha allahu taala. ñu ngi jégalu nag di wax ni xam naa tey duñ mën a bind mu bëree bëri ngir di leeral, waaye niñ ko bindee nii rek ci nataal yi muy sortu nañ mi wane ni sortu nañ mooy saar wi tàmbali woon nañ izaaha ak sortu takwir wane ni mooy saar wi tàmbali ak istisab ko wér. xam naa ni lañuy bàyyi nii li ñu bind nii rek ko defee ndax mbokk yi ñuy bàyyi xel tax rek ak ñu doon laaj yu mel nii moo tax ñu ne nañ ko tënk def ci vidéo insha allahu taala. kon képp koo xam ne danga bëgg mbooloo di la ñëwal ci sa place wala ci sa barab, moo xam sa kër nga bëgg moo xam sa kër la nga nekk sëriñ bëgg nit ñi di la ñëwal, wala nga nekk jaaykat bëgg nit ñi di ñëw bu baax di jënd ci yow. waaye nag loolu nag ni nga fexe nag ba yor loo xam ne bu dee ab sëriñ muy ñaan bu nit ñi ñëwee ci ñoom lañuy wut ñu fekk ko fa. waaw ndax moo gën indi def lu indi ay nit ñi ñëw te seen aaju fa ji loolu gën wax dëgg yàlla. bu fekkee kuy ñaan bu dee kuy jaay nga jaay loo xam ne bu nit ñi ñëwee mën koo jëriñoo insha allahu taala jaay lu baax ala kulli haalin. kon sortu nañ mi ay 61 aaya la. waaye bi nekk 61 aaya moom ngay jël aaya bu ne nga bind ko ci wenn fooy teg ko ne dagg fooy yu dagg yu ndaw bu tolloog aaya ba mu tolloog aaya 61 aaya bu ne nga bind ko ci wenn fooy ba mu mat sëkk 61 daggitu fooy lay doon. kon ndax wan nañ mi iza hawa aaya yi 61 aaya la ci riwaaya bi ñu ci soxla. bu ko defee boo paree nag da ngay daldi wut 60 jën yoboo yi jën yu baax nga wut 61 bu ci ne nga daldi ubbi gémmañ ji dal ci sol te benn aaya ci alquranul karim. soo paree nag nga daldi jël 61 jën yooyu yëpp su ko defee nga daldi koy teg yu ñu jekk réemale ko ci sa buntu kër wala ci sa buntu place suul ko fa wàqe ba mu xawat nga def ndox ba pare boo defee ndox ba pare nag nga def ndox ba mu tooy nga doog a teg jën yi suul ko def ko ne mbooloo dina la ñëwal lu bëree bëri insha allahu taala. beneen bi sortu takwir ku bëgg liggéey danga koy binde ñetti yoon mooy bu góor ak bu jigéen ak bu ngunu gaana. mooy boo xam ne dañ koy maas def ko lépp ni mu wàcc alxaar, ak beneen boo xam ne dañ koy tomb rek duñ ko maas, ak boo xam ne deesu ko tomb deesu ko maas. nga songoo benn bi ci suba gannaaw boo julee suba, beneen bi gannaaw boo julee tisbaar, beneen bi gannaaw boo julee takkusaan. lii de képp ko def bu neexee yàlla danga dal di am liggéey ci kàttanu yàlla insha allah. kon daal tey lii lañu indi loon di sàkko nag bu fekkente ni amal na leen njëriñ ngeen like vidéo yi. bu ko defee dana tax chaîne bi am doole, dana tax itam ñun ñu xam xeeti vidéo yi ngeen gën di bëgg, ndax yaakaar na yi ëpp like rek day wane ni yi ngeen gën di bëgg insha allahu taala. waaw tey daal kon lii lañu indi loon di ñaan nag képp ko xam ne gën nga ci chaîne bi nga abonné. ko defee lépp luñ dugal itam ngir laay biir ngeen mën ci jot insha allahu taala. leen ñaanal jàmm ak tawfeex te sàkku ci yéen itam ngeen doolu ñu ñaan. jërë ngeen jëf. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.